ganaw bimu sante yàlla julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jégglu si kàddu yi yëkkati suñu kanamu papa yi ak suñu mag yi di wax ni xëy na dañuy wax si ko ndigal mais fi kon amuñu fi kàddu ndax xale yi nga xamante ni ñoom a yëppante ñoo tax may wax. Te tey dafa mel ne waxtaan yëpp si xale yi la jëm ndax ku ne xam na ni xale mooy doon mag ëllëg. Te gannaaw dëkk bi mag ñi fi jaaroon ñëpp nawoon nañ leen, kon xale yi fi nekk nan la ñu war a def bañ naw leen, loolu mooy am yitte. Ndax maam borom Touba dafa indi si benn téeréb di sonni ndaw ñi di leen naw leen li war a yittewoo mooy fexe bay jàng tey mokkal. Ndax ndaw bu jàngee mokkal bu fàttewul rek mën naa baax. Te loolu la waaye mën a wax te jàngoo doo dem. Te itam mag ñi fi nekkoon yëpp li ñu seet tiir mooy maanaam fexe bay wax fonk waxtu julli ak waxtu xadaa ak waxtu wasiba. Ndax comme nga dem naa ni ba ñu dëkk bii bekkoon dëkk bi nga xamante ni ñoom lañ njëkk a xam ñu taxawal wasiba. Ah kon ñu ndaw ñu itam nañu góorgóorlu fonk suñuy waajju, waaye itam lañ fonk woon lañ si bàyyi woon muy wàllu tariixa nañ nga gën a gëm. Ndax sa baay fekkente nekk na bu jóge fi te gisoo ko mu def lu ñaaw, kon xamal lam nekkoon ñaaw. Kon ñu suñu yitte yëpp mooy nañ fexe ba maa ngi tegoon seen tànk ñu teg ko suñu tànk. Waaye itam ñu ngi sant association bi nga xamante ni mooy xare yi di sant suñu président de nous Baye Lamine Diagne. Baye Lamine xale yi neen ñu lay sant, waaye itam di la jaay li nga xamante ni moo dal si yow bëgg démb di xam ni metti na, waaye yàlla kat ki mu gën a bëgg lay teg li gën a metti. Waaye bu la ko tegee nag la muy xaar ndax nga ko muñ, te mun na bu sa ëpp solo mooy biñ nga affaire bi amee rek nga muñ, mais booy jooyee ba soxal siyam doon ñu laa muñ kooku muñee da ngaa ñàkk pexe. Kon xale yi ne ñu lay ñaanal wax dëgg yàlla nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo tim doomam di ko sul bay dara ngoo ñoom génn, kon keneen ku jooy ku nekk doo am yaraange. Waaye nag li lay ñaanal mooy li nga ñàkk yàlla yàlla wutal loo gën. Waaye itam di sant ki nga xamante ni mooy suñu grand côté xale yi nee ni ngi sant côté rek di ko ñaanal de te ñaan mag ñi fi nekk yëpp ñu doon di ko ñaan. Ndax ndaw loo xamante ni li nga yor def néew defoo si luy lépp loo xamante ni lu dimbale kanam dëkk bi la kooku jar naa ñaanal. Dafa am sama benn bokk ndaysaan ma am géej ñu tax si màggal Touba ñu toog ñuy wax ba yàgg mu ni ah njóobante bu ne yàlla mooy ñett ñu mel a côté léegi na dim kanam wallaay asim. Ah loolu nag comme que ñu si àllaat si ñoo xam asmaan si bi dëkk bi kon côté ñu ngi lay ñaanal yàlla loo mën ren yàlla nga mën doon fukkam mi yaay seen wuyo. Ndax nit moom li am sa waroon mooy yéene comme wax nañ ko sànq inama al ahmal bu niyaat wa inama li kulli min ma nawa. Jëf gi sa ëpp sa waroon mooy yéene mais yéene ba rafetu rek amul solo. Ndax tax si woon jamono waxal boobu waxula bu mu sàttaa ànd loolu ba nga xamante ni ànd loo dee rek la toxal yi ànd kooku amul solo. Li am solo mooy lépp lu ñuy wax rek ku fi jógee ni ah dëgg la mais wax nañ ko rek mais duñ ko def kooku moo jar mooy parce que kaat du tey ndax dëgg yàlla taaxal ma xat te tey di wax ñii nekk si kanam wax dëgg yàlla li fi wax sama kaat du mën di ndax ah ñi nga xamante ni ñu lépp xam-xam lu la njëkkee wax pour nga wax lu set day defee kon naa ngi déggul ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuh.